Serigne Abdou Salam Mbacke borom alxuraan Serigne Abdou Salam Mbacke mi nga xam ne diggoog lool sunu borom bu lay seetal day mel ni ku jàkkaarloog seetu di la wax ci sa ay mbir mën bayre lool dalay defal bayre ba ku jàkkaarloog yow rek bëgg la fa saasa ubbeeku ba képp ku la gis dalay jox cofeel am na ay xeetu ndomb yoo xam ne lépp looy xëccoog doomu aadama rek yaay nekk ca kaw Serigne Abdou Salam nag bàyyiwul benn yoon waa bitim réew yow mii nga xam ne ay këyit rek mooy sa yitte yow mii nga xam ne sa yoon dangaa bëgg mu leer naññ dawal gaaw seeti Serigne Abdou Salam Mbacke jëkkër nga bëgg Serigne Abdou Salam daf la ciy defal ay ñaan yow mi bëgg soxna te muy sa yitte lool Serigne Abdou Salam daf ciy def ay ñaan moom mii di Serigne Abdou Salam nag nee na du ma bàyyi benn yoon ñi nga xam ne dañoo am feebar ndoxum siti hémorroïde wala sax nag ngóor a sonn la lool nee na benn pot laa lay jox meew nga ci def tàngal ba mu tàng jër daal di koy naan rek sa lépp faju képp koo xam ne bëgg nga sa ay aajo faju rek dawal gaaw nga daal di seeti Serigne Abdou Salam Mbacke Dakar Guédiawaye marché Sam numéro téléphone bi di 78 433 78 78 Serigne Abdou Salam Mbacke kéemaanu yàlla rek la. nag kii ñu taxawal moom kenn dootu ko présenté ci Sénégal parce que li mu def marqué na empreinte am ci actrice yi Eva Ba tey jaar naa la. waaw delloo ziar. ma ñëw fii nag fekk la fii ñu ne yow yaay capitaine actrice yi. waaw loolu mën naa ne loolu bu mu leen bett. léegi nag ñi nga xam ne dañoo yaakaaroon ne théâtre rek laa mën. wala wax rek laa mën wala parler rek laa mën tey la ñuy jommi. tubaarikaal damaa bëgg ñëpp ubbi seen bët xool li ma nar a def ci terrain bi maa la dig 10 te dama la koy jox. mu mel ne tiktokers yi ay xale yu ndaw lañ te actrice yi moom dafa mel ne genre ñoom na des yeeg ñooñu laa fa gis. dëgg la kay waaye xale taxut a mën football. football ak xale bokkul Sadio Mané ngi nii paala te lu ngeen mës ta xam asam normal waxu ko te tubaarikaal ñun sénégalais moom lañ yaakaar. yow ku la wax Sadio Mané paala. maa ko Sadio Mané ñoo fowandoo mais du ma meer de mais ñoo fowandoo mais moom paala. léegi nag bu loolu jàllee tamit initiative bi yow lan nga ciy wax tey. waaw kontaan rek de wax dëgg yàlla ndax tey kontaan lii ndaje la boole la pour wane ni ñun ñëpp ñoo bokk nday ñoo bokk baay wax dëgg yàlla kontaan bu mag a mag a mag a mag laa am ndax ñi nga gëjoon a gis ñi la bëggoon a gis te mënuñu la woon gis tey ñoom ñëpp tey daje nañ fi pour gis la donc kontaan naa. mbokk ku ne neexul woo ma may si jaay waaw da nga cee bokkul wala dañ la ci boolewul mbokk nii la mbokk noonu la dëgg la lépp nii la te it noonu la li ku ne neexul waaw may si waaw walay da nga cee bokkul wala sax dañ la ci boolewul mbokk nii la ma ñaay mbokk nii la dëgg la sidit bu daggee deret tuuru dafa mel ne gis naa fi ay maire de Nadège jàpp na ndigli Eva jàpp na ndigli xoolal Mamita moom ma ngay arrière de. may bàyyi nañ ay maire lañ te commencé guñ tous bi de moom dafa mel ne kuy sànni pepp rek ndeysaan. xamee naa ko moom kii yore bal bi. kii moom xamee naa ko si réseaux sociaux yi. Layla. attention les tiktokers. daanu na. Eva Ba. Benna. tous pour tiktokers yi. aja zone ñoo moom. waaw déggal touche boobu benn loxo la. lépp a dagan. moom kay lépp a dagan lépp a dagan. waaw jël orienté bi yow. mais ndeke ñii du rek fecce kii lañ mën de. mais man li ma jaaxal tiktokers yi dañoo nuroog ay góor. waaw am na ci nag nu baal ko rek waaye am na ci de parce que gis naa fi sànq koo xamante ni mën naa ne maa ngi moom a yam de ñu xool coup franc bi. Eva mu ngi màttu di njàngal noonu. waaw jëlal sànq bi def si ay la waaw góol ba ngay joué góol bi sànq kii laa leen doon wax coup franc moom wala kii kii day football day basket waaw gaañ ko jënd actrice yi ñoom ñoo ko jënd. mu ngi daw nii kii moom dama ko xam man. moom dégg naa day football day basket. newoon naa ay maire lañ. Eva Ba nee na moom ak Sadio Mané ñoo fawandoo Sadio Mané paale mais moom du maire. bàyyi ba Sadio dégg ko bàyyi rek ba Sadio dégg ko mu xam waaw gaa yaa ngi. tiktokers ba luppe na Mati bu secret de famille Mati mënut a daw ba ñàkk na bal ba. Juliette mooy attaqué noonu Juliette bu série Mariama. xam nga ñaañi. Mariama pare na si mag. mais Mariama ki muy waxal dafa mel ne moom tiktokers la. ñoom ñaar yëpp ay actrices lañ.
c'est que xale yi léegi mënoo xàmmee tiktokers yi ak actrices yi. mais man ñëpp ñoo bokk lu ñuy def. mais man li ma jaaxal mooy Mamita bu grand amour laalagul bal bi ba léegi day arrière rek. moom daa seetaan si rek de. Eva ba mooy tuus noonu. Eva daa mel daa mën a tuus sax moom góol ba. góol ba génn na. góol ba génn na attention. góol bi waaw mais góol bi day fubal. man kii dama ko xam. oh kii dama ko xam góol bi. barki Seydina Muhammad dama ko xam. day football day góol day basket lii kay moom lu leer la. waaw kii dafa mën football kii. kii dafa mën football. attention. bii pour la tiktokers. bii pour la tiktokers. bii pour la tiktokers. dama leen wax dafa mën football. tiktokers bi non door bi dafa garaaw sax fi mu door. yàlla may nañu ci xolal ku yore bal moom boo nee rek ñu wax la ak yow yaay kat. macha allah bit bi rëy na. xoolal maire yi xoolal maire yi. maire yaa ngi waxtaan. maire yaa ngi waxtaan. mais actrices yi ay maire lañ ah actrices yi ay maire lañ. leen de xam naa ko mooy bu ñu xullee ba booy gañe leen guddi gi tey ñoom duñ doy weekend bi sax laay wax. attention attention. daa mel deuxième bi ay seen nii. kii moo jëkk. non match bi neex na. jigéen la de jigéen la de ni mu watoo la rek. kii moom joueuse la. dina ko rey. ay waay. ah Mamita waay. Mamita waay. ay waay. Mamita yéen ñaar a far. Mamita ngay jàppal ba. lonkal. penalty arbitre. attention tiktokers yi nag dama ci gis ñu mën a fubal nag. dama ci gis ñu mën a fubal. pied gauche ba centre en retrait mais góol ba góol ba góol ba. doolal day booy door di dugal. lu ko na. sooy door di dugal. miire nañ kaaya miire nañ kaaya ñetti door ci kaaya yi miire nañ kaaya. tiktokers yi ay joueurs lañ. fii ku door dugal fii mu toll nii buy door di dugal. dugg na. voilà. kii fee la far. kii moom daa jàpp ci combat bi. match bi moom li ma la wax rek day métti rek waaye tiktokers yi ñooy gagné actrices yi. ah mais bokkul sax ñoom ñii. attention les actrices. ku bees la remplaçant la. remplaçant la moo doon góolu. changement am na ci acteurs yi de léegi. changement am na ci acteurs yi de. changement am na. changement am na boo xoolee léegi parce que am na ñoo ñu doon football sànq dañ sonnoon dañ leen a génne dugal ñoo xam ne ñoom it comme ay góor. seen loo fi mu ne nii seen défense bi ni ñuy téye bal bi nii par rapport ak sànq ni mu meloon. parce que sax ki nga xamante ne sax moom moo doon góol. moo mujjee di football waaw moo mujjee di football. mooy sànq ki ma leen doon wax. kii yor bal bi nii ku bees la léegi la dugg. bi. laay la deuxième bi pour. pour les tiktokers pour les tiktokers. ah waaw baax na match bi dina doy waar de. non nee naa leen bokkul ñii ay mère lañ ñii ay xale lañ. actrices yi daal dama ci bañ a àgg mais benn waay nee na ma. ñëpp tëdd nañ. xalal. benn waay nee na ma jeu théâtre ak mbaraan dong lañ man. 4e bi. 3e bi. mais li jaadootul ah li jaadootul. dafa mel ne actrices yi nee nañ yéen da ngeen a fraudé parce que ñi fi nekk ñëpp duñu ay tiktokers. man tiktokeuse la waaw dafa mel ne peut-être xamee wuñu rek mais man tiktokeuse la. mais yéen équipe bi ngeen andi nii carrément xaaral ngeen fubal seen biir. non non maa ngi sama fubal ak ñoom maa ngi soo gis sax ma nekk ma fi France rek. ah France mais yow da ngay fubal carrément wala. waaw. loolu moo tax yéen tamit waroo leen woon fubal ak man dañ maa invité rek ma ñëw dañ ma invité wax ma ñëw rek ma ñëw. noo gisee initiative bi ak match bi. ah c'est bien les gens day permettre genre ñuy xamante suñu biir jaxasoo un peu parce que ak réseau yi des fois nit gars yi ñuy échanger et tout donc. suñu def tey gis nga fi ay actrices yoo xam ne yaa ngi leen di doog gis. waaw am na actrices yu bëri maa ngi leen soo a gis yoo xam ne xaw ma leen genre. ok mais yow moom da nga mën a fubal carrément. merci beaucoup merci. ay joueuses lañ ñu indi ñu ay tiktokers sonnuñu ñun ay xale ndaw lañ sonnuñu. mais yéen problème mooy da ngeen a matul sax. matuñu kon waaye dosaare xam nga beneen cas ñun xamuñu dara ci mat. kon ñun matul mais jigéen mais Julie yow dama gis yow ak mat yéen a nekk ci kaw mais pour ngeen laal bal bi sax problème la. du loolu de c'est que déjà kii ni muy dégager bal bi xam nga dafa kii au niveau la quoi mënuñu ko jot te ñii ay góor lañ man dama xamul nag. mais problème mooy yéen ay garçons déguisés lañ daal. yéen a représenté actrice yëpp nag tey. loolu de am na xam nga soo waxee loolu sama fit bi day tëf-tëfee nañ njiit daal dafa garaaw daal. léegi looy wax ñi nga xam ne dañ la tiktokers yi dañoo fraude.
mais lii di yoon ñun ay lii la ñu andi lool noonu may bañ a tudd bëgguma wax tur bi ñu mere ma mais lii duñ ay tiktokers de. ay góor dañ ko waaw dañ koy xoolaat. actrices yi tamit ñoo ngi door a gisante et pourtant gis nga waa fraternité bi day ñëw et là loolu lu baax la parce que yeneen pays ñoom dañuy def seen i activités dafa nice kon ñun suñuy def yii nii day tax gars yi gën a jàppante. ok mais yéen da ngeen a fraude de. dañoo fraude comment ça. ay chose dëggantaan ngeen fa andi. non mais ñun ñëpp ay tiktokers la ñun ñëpp ay tiktokers la dañoo wax tiktokers contre actrice tiktokers yi ñëw. kontaan naa ci yow. merci beaucoup. nan nga gisee initiative bi tey ñu boole acteurs yi ak actrices yi dimanche ak tiktokers yi. Bah c'est une bonne initiative kontaan rafetlu naa ci trop macha allah rafet na tu vois on s'est bien amusé et tout donc c'est l'essentiel quoi. mais yow deuxième bi-temps nga dugg ta laaloo bal. laal naa nag mais damaa yéex a ñëw moo tax mu joué deuxième mi-temps waaw mais prochaine fois dinaa teel a ñëw incha allah. Eva coupe du monde ak coupe d'Afrique sax day am VAR. Eva avant match bi lu ne wax nga ko fi 9 la damay dugal. gone ak yëmbal la Eva 5 minutes nga fubal sonn. Eva kooku Eva la Adama taxaw nii de xam nga li ngay wax. kon da nga changé ni. non Awa doon football Adama ay doog a egg si nii Awa ngi ne taxaw. Adama ak Awa nuroo nañ de. benn Adama ak Awa kay jeexal na ay seex kii yoo ngi ne Awa ngi ne. yow kañ nga am seex. yàgg na. ah bon mosoo yëg lool. mosuma ko yëg de. kon xam naa man la rek mais. kon xanaa li nga yéex a ñëw moo tax ñu gañe leen. ay Dengsa lañ doon footballal kaa bi noonu la demee Dengsa góor yàlla Sara Jafra it faaye bondement ñooñu lañ doon ñàkkanteel ci. ay góor yàlla lañ nag moom. ah ay góor yàlla lañ. xeeñ xun nag góor musul am. yow nag góor lan lay xeeñ. xeetu góor daa am xeetu jigéenam. mais ñii dañoo basket ba ceene di xeeñ football musul am. maman borom grand amour maman ziar naa la. delloo ziar. mais maman ñu gis na yéen tey dafa mel ni journée bi neexul ci yéen de parce que tiktokers yi gagné nañ leen en tout cas tiktokers yi gagné nañ tamit acteurs yi. mën naa ne ñun ay jigéen lañ mais ay góor lañ ñu booleel affaire bi dafa tàng man benn nii la dañ maa dóor épaule nii damaa miir ñi ay góor lañ de. non ñi doon fubal ay jigéen lañ. yii ceene nañ c'est que ñun dañoo fubal def ko fubal bu nooy waaye ñun dañ koo diisal. c'est que yéen actrices yi dégg naa action ça tourne rek ngeen xam. waaw ñun moom xam nga ne ça tourne rek ñu démarré loolu tax affaire yi métti mais yàlla baax na dinañ fay. mais noo gisee initiative bi. ah macha allah neex na torop neex na vraiment ndax tax na ñu gën a miinante gën a xamante entre nous neex na torop nice na de tamit. dama gis teenwaar yi dañ doon am jom mën a fubal am physique mais yow une minute nga def terrain bi sonn. physique baa ngi fi ba tey de dama sonn rek li ma añee moo diis. lan nga añee. diw gi moo bari ma dugg nag commencement bi di jëpp rek di miir daanu ñaari yoon ma bàyyi. mais maman dama ko laaj sànq mu ne yéen ñi ñu leen booleel duñ ay jigéen ay góor lañ. man wax dëgg yàlla xàmmee moo leen nag ci réseau yi daal man daal ci équipe nationale bi laa leen gën a xàmmeewee xaw nañ ñoo rey ay duut yu métti ana jigéen nag duut tamit. yéen problème mooy dégg naa action ça tourne rek ngeen xam. waaw moteur action ça tourne jigéen da ngay xaw a jigéen tamit mais ñu ñuy duut ay ñoom Sadio Mané ñoo ñuy duutaate El Hadj Diouf ancien yooyu mais am na ko ma si tey duut ma yàlli métti ma ne man xam. la yàlla da nga doon miir. dama doon miir ma daanu te daale tuuti jukk kenn faale woon. mais gis naa la tamit ngay laajte ndox de. waaw daa métti woon yéen sax woo naa leen faale woo leen ma. mais initiative bi nag noo ko gisee. waaw nice na trop macha allah parce que foo la xam nga xàppi la waxtaan la foo la ree la parce que des fois nga feebar sax gisante gars yi ak waxtaan bi ak yooyu dafay dindi lu bari si yow daal yàlla na jàmm yàgg yéen tamit yàlla musal leen si cat ngeen gën a avancé dem ba nekk ay télé yu mag a mag ci barke Seydina Mouhamad. ñu gis na yaa njëkk ci terrain bi njëkk a sol équipement mais bi nga duggee ci terrain bi laaloo bal bi. laal naa bal bi de mais ñaari yoon rek c'est que xale yi dañoo taxaw nag. mais yéen lan ngeen di xoole ba ñu leen di doo 3-0. non dañ ñoo nax dañ ñu ay tiktokers la ñu andi ñu ñëw fi andi ñu ay athlètes. non ñi ay xale lañ. mais ñun ay xale lañ de. ah mais man dama dégg ñu ne acteurs yi ay maire la actrices yi ay maire lañ. déedéet dañoo juum si casting bi mais dañuy gis suñu revanche. waaw initiative bi nag noo ko gisee. ah macha allah c'est à saluer vraiment. di rafetluwaat bu baax a baax initiative bi Milo lim def nice na.